amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ni ki tey ji nag déclaration bi nga xam ne Ousmane Sonko nag dana koy def yëkkati ay kaddu di ko jëmee ci ki nga xam ne rek moo di Adji Sarr jamono ji nag kaddu yooyee nag jamono ji Sénégal yi nag ña ngi cay reetaan ginnaaw Ousmane Sonko nag di wax ne ki nga xam ne rek moo di Adji Sarr moom mi nag la mu koy waxal lépp dara amu ca. Adji Sarr mi nga xam ne daan na joxoñ baaraamu tuuma ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko ci coowal viol ak menace de mort waaye Ousmane Sonko nag daan nay weddi yooyu la kaddu di wax ne ki nga xam ne sax moo di Adji Sarr moomee nag lan la koy doyee xanaa sax moom buy tëdd day tëdd koo xam ne rek dafa am valeur waaye koo xam ne rek day min ak dangi nag lan la koy doyee tax jamono ji Sénégal yi bëri ñu ngi koy reetaan nag mu nekk loo xam ne jamono ji nag ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi nag danañu tàmbali def la nga xam ne rek moo di keneen si loolee nag di jël fare Adji Sarr nag di ko montage nag jamono ji daal ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko nag daan na yàq lu mel ne xewe ki nga xam ne rek moo di Adji Sarr ak ñi nga xam ne rek ñoo ànd ak Adji Raby Sarr jamono ji Ousmane Sonko nag daan na yëkkati kàddu yu tàng jër di ko jëme ci ka nga xam ne rek moo di Adji Sarr